Assalamu alaikum. Welcome to Barifam's Kitchen. It's cooking with Chan again. Ah, suma gay tay nak Barifam dafa andak yeen be Gambia. Indi len mandi ebe ak ay rigune mut. Ah, tay nak nda nan kuli fatli la len isil. Si sawane abisitu ko lol ari ras. Ah, chérie koko lolou neexna ma, lolou neexna ma. Tay dal Barifam Kitchen ñu nga Gambia. Ñu ngi ni nak andak yeen, ñu nga dem dugi ji nak. De gal lolou ha gis ngeen sun kong kong yangok nak ah kong yi mo ma sha Allah kong yi mo rafena souli sen mo yu rafeti ni la fi marché seconda fan nga neké tanji mungo melona ñu defal ban la nonu wana bi Aïcha, bismillah, légui ñu dal di sa fête sun ko bobu la kay gëné yah yi xam nga rek ébé mom bu goosi ay yah gis ngeen sun ñam bi yangok ñu dok bem bax fim nekk mu ngok fum nekk da tal ciin gi rek tek mandagi mo ci def ni def suñu ébé bu tok rek lay lélé si nga né mandaga tek de si waaw manda la tek chéri koko ha dara du yomba tay acca len yomba mu xolal ma guwana yi waaw ñu deba bem moka rek deba sa guwana bem moka lay lélé law chum ñun ko faral di defé rek ci bir Barifam Kitchen di len isil fem yu bess sa su ne e be gi dal tay dina melni mbaxalu banana a ndaw put yu ratax kan yi ñu ngi ni nak fim ne mbokk neen ñu dal di ko tege bor waaw delu ci sun tali rek gis ngeen banda bi nun ko defé fim ne gis ngeen ne nak sun ñam bi yaangi dor di bax bu baaxa baax bay nga ko mu bax bem dem halfway ganaw nak si walum nawet len nek rek ñu jël ñam bi dal di wol wol bi nak amna si importance ndik dina téla ñoral ñam bi it té dina tax ébé bi far bi nga xamné duñ si wara def benen sunguf ah si dahari fresh na ah chérie koko dahari mom dañ ko tana rek bem set raxas ko bem set rek xoo ci ndox yengal ko ni be yeb sey ni rek def ci sa kan ni def ci sa jimo diko yengal ni ndax mu far cho de gal lolou attention sun ne ni nguñe yangok ak pañ ñu dal di jël rek yok ko ni ci dahar gi rek li nak moy nek ñeex ebe bi bo defé sa ebe am sa ñeex bu am fem diko soti rek di lek ñu dal di jël sun kong yi rek steamé ko bor ganaw man da lañuy toga nak mom kenn bugul kong yi ci ci ébé bi waaw bo koy lek dal ak sun sipasipa yi ñu steamé bor ak crab yi gis ngeen ñu dal di def rek half bul def yeb de batay tek fa sa loxo si ñamban gi melna ni paré na defim né ah wa chéri koko ñamban bi mom kuko xol sa mom takam té ko mom fum nekk ak mom ñu délu ci ébé ga rek gana wol né nak ba paré fim né ñu dal diko délo ci ébé bi rek bay ko mu ba touti Thank you.
ganaw buñu wolé ñambi bi ni rek chéri ko ko ñu dal di jéssu ndiwti rek sani ci bu ñambi bi ñoré rek dang ci sani diwti bi ndax mu baña am xew diwti bi dafa wara ñor diwti dal da wara ñor ci lu amna important def ci am important ci ébé diwti dang koy téla def ndax mu ñor nga xamné du mëna xam am xet ébé bi du am xet bay ko nak mu bax jox ko tay be xolal rek li num rafété ma sha Allah ma sha Allah chéri ko ko Newon na leen ne ndanka meti wul ha gis ngeen crab yama leen waxon ñu xaj ko crab ya nge soga mëna dugg ci ébé ci ébé gi fimne ñu tambali wa jël sa ko bobu la ka yi nga sefe rek sani ci ébé gi muy bax ndanka ndanka ndissiti pagne be meli ngou ndaye crevette yi ñu dal diko def ci ebe bi rek momit yeey di daj amna solo de yeey di daj lu am solo la ay rigango bor way tamit yi mom ñu nek xetu bax bax yi rek ci bir ebe bi ay ca bir bari fem kitchen amna fi solo amna ci solo chéri coco li nak lan la ni wa li toj na li mom naw ñep xam nañ ne kong la mom kong mi mom dang ko jëk steam rek la waxani ndax gene ci ca ci ñep xam nañ ne kong dafa ci ca boko steamé rek c'est fait nga xamné du am ben ay rek sañ ci ébé gi ébé djéga ngo nga waw ébé djéga ko wax mën na frenku lay jeex na tak opana ha ganaw soxna mom dafa nal be fajar dem tidi soxna ngo nalal nañu limongi be fimne dara desatu ci limongi soxna dafa topo bem ses ñu def nak limongi waaw chérie coco buñ dal di defé limongi rek gene suñu matax ndax ébé bi fu nekkane mom paré na machallah ñu jé bay xal bi ni rek def sa saf safal yu bax yi rek bay ko muy bax ndank ndank rek waaw kon fimne ayri gango nga dal di ko tibé bor bo tibé sa ayri ébé gango nga tibé ko bor xana kon mën nañu yéka li ébé jéek la chérie ni len ko bari fem kitchen di isilé rek sa suné isilén fem yu bes ñu génné sun xétu bax bax man nak bari fem kitchen képp ko bokk ci family bi rek bu gëna ngay bëggé sa suné fo tollu ébé bi ébé bango yékana yénay borom kay len léka bu len faté rek subscribe like and share thanks for watching bye